ñu jàll daabit bi su topp kullu ma laysa laha damun saa'ila min alxasharaati fa hiya taahira am ngeen boobu amu leen ko mi ngi fi waaw korka nee na mi ngi fa kullu ma lépp loo xam ne laysa laha amul damun deret joo xam ne saa'ilatun day yol nga xam ne soo ko jamoon deret tuuru di dem lépp loo xam ne animal la te amul deret ju yol min al xasaraat yi ci xasaraat mooy insectes yi soccantal weñ yoo melentaan sànqaleñ fa hiya taahira animal boobu dafa laab waxoon naa leen boole leen ci animal yi si lañ bokk mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk lépp lu amul deret ju yol mës ngeen a gis nga jam weñ deret ji di tuuru di dem yoo soo ko tàccoo deret jooju du tuuru de da nga gis ay toq deret jooju du deretu yoo bi de sa deret yi mu dajale woon la lépp loo xam ne amul deret du yol suñ ko reyee deret du tuuru du yol di rogalaat loolu lu laab la du sobe loolu ñu ngi ko jëlee ci xadiisu Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma saa sallam mu ne ida waqaa adubaabu fi sharaabi ahadikum falyaghmishu thumma lyanzahu fa inna fi ahadi janaaxayhi dawaan wa fi l axari shifaa nee na weñ bu tàbbee ci naanu kenn ci yéen sharaab la wax naan gu mënti doon daa tàbbi ci sa kaasu soow sa kaasu meew sa boisson wala sa ndox mi nga doon naan nee na fal yaxmisu naqu ko googu mooy wane ne dafa laab sobe dinañ ko naq fal yaxmisu nee na naqu ko summa yanzi'u après na ko seppi ndax seppi gi dañuy bañ nga seexlu ko mu ne ndax lan fa inna fi ahadi janaaxayhi fi ahadi janaaxayhi shifaan daan benn ci ñaari laafam yi dafa am tooke wa fil aaxari shifa beneen laaf bi dafa am faj dafa am luy faj xadis boobu nag am na ci borom xam yoo xam ne nañ ci weñ dong lañ koy yemale ndax ñu saa sam da kaa taalil daf ne weñ benn laaf bi dafa am tooke beneen laaf bi am loolu da nga kaa mën a wax su yoo ñu ne comme taalil na ko nañ ko yemale si weñ comme ku mel ni imaam Shafii usul yi la woon moom lépp luñ taalil la xam da si am ab gis-gis moom ñoom ñëpp ay usul yu leen moom xam nañ ñu meloon ci usul ne nañ ko yemale si weñ buñ ci boole yoo ndax da kaa taalil buñ ci boole melentaan waaye ñu ne ko même buñ ci boole wut yooyu lan mooy cosaan ci lépp luy dund al aslu fil xayawaanil xay liy cosaan ci luy dund mooy dafa laab kon yeneen borom xam ne dañ ne yéen saa sallam taalilee wu ko lu dut dafa amul deret kese moo tax kon lépp lu amul deret lu laab la yoo bu tàbbi woon ci sa naan bu ko naq ndax la mu wax ci weñ xamoo ndax mi ngi ci yoo wala déet seppil sànni waaye du yàq naan gi melentaan bu tàbbi woon ci sa naan bu ko naq ndax la mu wax ci weñ nekkul ci melentaan bi seppil sànni bu doon sànqaleñ la noonu mbottu am na deret ju yol mbottu amul deret ju yol yaakaar naa de almuhim détails yéen a koy lijjanti dégg ngeen man règle bi laay joxe yéen a lijjanti détails li waaj doon wax mënumaa boole rey ak suul man damay rey ngeen suul maay joxe règle bi ngeen joxe exemple lépp lu amul deret ju yol lu laab la su tàbbee ci ndox wala mu dee ci sax waaw loolu da ngay seppi sànni ndax weñ bi ñu saa salaam wax ji mu wax ne da nga koy naq ci ndox mi da koy rey te loolu taxul mu sobeel naan gi rawatina bu fekkee naan gu tàng la nga téye sa kaasu café weñ tàbbi ci sharaab la wax sharaab kaasu café bokku ci mu ne naq ko soo ko naqee du dee dafay dee kay mais dee gi taxul mu sobee lépp loo xam ne amul deret ju yol lu laab la moo xam dafay dund wala dafa dee est-ce que da nga wax ji ndax naq gi mu la wax na nga ko ci naq bu dee naan gu tàng la boo ko naqee mu dee te taxul mu sobee naam léegi nag scientifique yi gëstu nañ ci gis sharia moom ñu saa sallam ba muy wax loolu ëpp na junni at ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ñoom dem gëstu nañ ci weñ dugal ko seen laboratoire yi gis nañu saa sallam li mu wax dafa jéggi dayo sax waaw moom PC jàngal nañu ko bu yàgg waaw ñun fii la ñuy nekk nga gis benn waay bu lay wax ay wax yi ñàkk fayda di ko ngannal nag fekk na yow sharia jàngal na ko bu yàgg mës naa def benn xutba ci régime alimentaire ñaari xutba yoo xam ne dama ko tegle ci régime alimentaire lekk gu baax ci l'islam lépp mu koy argumenté ci ay aaya alquran ak ay xadis yéen saa sallam damaa pare benn prof SVT ne ma
yow li ngay wax nii si alxuraan ji la nekk ak hadis yi ma ne ko dara génnu si mu ne lii rek la ñuy wax ci classe yi dañu toog naa si benn jotaay yàggul dara di expliquer yaramu doomu aadama ni ko suukar di def waaye ne ma lii foo ko jàngee ma ne ko jànguma seen SVT yooyu de almuhim yi saa sallam li mu wax ci wàllu médecine li mu wax ci wàllu yaramu doomu aadama li mu wax ci wàllu animal yi dee leen ko gëstu rawatina yéen ñi nga xam ne da ngeen spécialisé wu ci loolu kon loolu mooy règle bi jëlal lépp luy misaal nag nga dugal ko ci kullu ma lépp loo xam ne laysa laha amul damun deret joo xam ne saailatun day yol min al xasharaati moo xam ci insectes yi la wala leneen lu mënti doon ndax ci insectes yi la ëppee min bi bayaani ya la kese ñëw ne dafay xayit min lil bayaan la nga min yenn saa yi mu ñëw xayit waaye bi ñëwut di xayit ñëwut pour tënk dafay leeral rek wala xaraja maxrajal xaalib dafa ñëw pour wane li ëpp ci animal yooyu ci insectes yi la ñuy doon fa hiya taahira loolu dafa laab moo xam dafa dund wala dafa dee naam alxayawaanul xay bu dee nag animal buy dund nawaani ñaari xaaj la makulul laxmi boo xam ne dagan na nga lekk yàpp wa soo ko rendi woon wa xayru makulil laxmi ak loo xam ne daganut nga rendi yàpp yi donte da nga kaa rendi dafa am animal yu dagan a lekk am yu daganut a lekk